asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ñëw ak yéen toujours ci yóbbalu suba weeru koor tey nag ñu bëgg a ñëw ak yéen ci benn hadis bu am solo boo xamee ni day leeral lépp daanaka ci weeru koor ndax ñu bari jàpp nañu ni woor ñàkk lekk ñàkk naan ñàkk ànd ak sa soxna loolu kese la te njuumte mënta weesu loolu ndax yenentu bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis ni rubba saimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu wal atash nee na bari na ñuy woor bari na lool ñoo xamee ni dañuy xëy soo ba ngoon duñu lekk duñu naan duñu am benn rapport intime ak seen soxna ba pare yenentu bi teg ci ni lañu am ca koor ga mooy xiifal seen bopp ak maral seen bopp teg nañ seen bopp coono muñ xiif muñ mar waaye amuñu koor wala boog lañ cay am lu tuutee tuuti la bu fekkee sax danañ ko ca am kon loolu xadis la bu raglu waaye xadis la bu am njariñ boo xamee danañu yóbbu ñu xam dëgg-dëgg lan mooy koor ndeke koor ëpp na lekk ak naan weesu na loolu koor école la koor daara spirituel la buñ lay tàggate moo tax yenentu bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis bi nga xam ne moom lañ bëgg ñëw ak yéen tey dafa wax ni man lam yadaa qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu nee na yow mi nga xamee ni yaay xiifal sa bopp ak di mar nee na jàppal ni bu fekkee ni ñàkk xiif googu ak mar googu da nga cee boole di jëw di rambaaj di dugg lu sa yoon nekkul di jaxase doomu aadama yi di duural doomu aadama yi di leen sosal di jouer naafeq ci biir nit ñi nee na yow mii day xamal ni yàlla nee na sa koor gi téye ko moom soxlawu ko nii la ko xadis bi waxe yàlla nee na sa koor téye ko soxlawuma ko fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaba sag xiifal goog nga nekk woon ak sag maral goog nga nekk woon yàlla nee na denc ko loolu pour yow la ndax sa bopp nga ko defaloo ko woon ngir man ndax du loolu laa la sant li mu la sant mooy nga jéggi étape booba ñàkk lekk ñàkk naan ci koor la bokk kenn du ko ci dindi waaye du loolu rek ndax am na loo xamee ni du lekk du naan te ci biir koor la bokk te loolu sax mooy tax li tax a koor jóg looloo ko waral loolu mooy lan moo ñu yar say jikko bu fekkoon ni da nga daan wax lu dul dëgg bu koor ñëwee nga jéem a jàng wax dëgg jéem a jàng dëggu jéem a jàng ni man kat daanaa rambaaj waaye nag bis ni ki tey nag koor gi moom dana tax ma bàyyi rambaaj bi ma doon def koor gi dana tax jëw yi ma doon def ma bàyyi ko anu lu tax koor war la mën a permettre nga mën a def loolu parce que xam nga ni koor dafa am atmosphère koor dafa am jaww joo xamee ni boo ko dee dund muy nga xëy suba gis nit ñi dañuy dal nga xëy gis nit ñi ñi di xiif ñi di julli guddi jot naafila yi ambiance boobu yëpp nga xamee ak li yàlla digle ci biir koor nga jël alquran di jàng di dem ci jàkka ja di naafila di déglu tafsirul quran yooyu yëpp dafa war a soppi am lu mu soppi ci yow weeru kooru lëmb nga dund ko sunu boroom digal la ci yu bari nga ciy góorgóorlu di ci góorgóorlu ba weeru koor bi jeex wallaay war nga nag soppiku ndax soppiku la ñuy xaar ci yow changement la ñuy xaar ci yow changement boo xamee ni mooy gën bi fi newoon loolu tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal ñu ci xadis bi ni ndekete koor du rek ñàkk lekk ñàkk naan ak ñàkk sëy ndeke koor ëpp na loolu
ndeke koor éducation spirituelle la koor dañuy tàggat sa ruu koor dañuy yar sa bakkan koor daara la boo xamee ni buñ ca jógee da nga war a am diplôme boobu nag mooy da nga doon jàng jàpp nañ ni mokkal nga léegi nag bu koor gi jàllee ci nga war a nag exercer ci lañ la nag ab entreprise tànn la ni la kaay liggéeyal ma mu lay fay par weer léegi nag yaa ngi commencé nag di pratiquer la nga jàngoon ci weeru koor bu fekkoon ni commencé woon nga di jàng na la ñuy defee xiyaamul layl maanaam jóg ci guddi gi di julli nga commencé di ko jéem a tàmm ndànk-ndànk bu koor gi jàllee nga koy continuer di ko wéyal bi koor gi ñëwee tàmmoon nga maanaam téye sa làmmiñ bu ñu wax nga ne dañoo woor de bu kenn waxee da nga yow xanaa wóoroo yooyu yëpp tax na kon bu koor gi jàllee ñuy xool ndax entraînement bi nga doon entraîner est-ce que bi koor gi jàllee entraînement boobu def na ci yow dara léegi dugal nañ la ci terrain bi est-ce que nag ñu xool nan ngay taxawee ci terrain ban taxawaay ngay am ci terrain bi léegi commencé nga exercer commencé nga maanaam di pratique fee da nga doon jàng rek weeru koor nee naa la daara la dañ lay jàngal dañ lay tàggat léegi nag boo jógee ci daara ji nag nga war a commencé nag di pratiquer kon yàlla nañ yàlla may dégg ak topp bu ko defee nag ci waxtaan wi di ñëw incha allah ci la ñuy dugg nag ci xadis bii nag jéem ko faram fàcce jéem leen a wax lan la ci saxaaba yi wax lan la ci borom xam-xam yi wax ak xadis bi nan la taxawee ci koor muy taxawaay bu am solo boo xamee ni bu matab ay xel la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.